bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu sell bu ma jëlee ci Cheikh Muntaqaa xam naa ne sax duma wax ne maa ko fi teewal ndax sëriñ Maamoor di sama waajur di sama sëriñ sama kilifa bu nekkee de moo ko fi teewal xanaa liñ wax ne dañ koo tuddee Cheikh Muntaqaa ak sëriñ Maamoor rek moo tax mënu maa ñàkk wax ci kàddoom jotale ay cantam kon maa ngi leen nuyu bu sell di ko teg ci loxol sëriñ Maamoor mii du suñu kilifa waaye bala maa ñëw ci sëriñ Moustapha Diop ak ci liggéey murid bi téere bi damay njëkk a ñëw ci sëriñ Maamoor jotali ko cantu Cheikh Muntaqaa bi mu yégée ne ci barab bi lañ koy defee ndax liggéey bu rëy bii muy liggéey di ci àggal liggéeyu suñu sëriñ do di waajuram la Cheikh Mourtada te kenn werante wut ne Cheikh Mourtada boole woon na Sëriñ Mountakhaa ci commission ba njëkk a tànn ngir ñu war a liggéey ci ëssën kon suñu Maamoor boo liggéey ba mu egsi fii ba nga xam ne li nga xam ne mu yëpp moom lu doon gént muy ab jaamia nga njëkk a taxawal jaamia Cheikh Ahmadou Bamba kon xolam seet na bu baax ñu lay sant bu baax a baax di la ñaanal yàlla doon laa dëgëral doon laa musal te bàyyi la fi lu yàgg ba nga àggal liggéeyub Cheikh Mourtada bi waaye àggal liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi sëñ Moustapha Diop sëñ Mouhamadou Mountakhaa mi ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax ci liggéey bu rëy bi nga liggéey te tënk ko yi xidma alom dootu fil xidma te xidma de liggéey bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal leen yàlla ala muhammadin waxaat ni muhammadin li somadi nga xam ne suñ borom moo ko tegtal Yonent bi ne ko boo bëggee am li nga bëgg demal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg di ko liggéeyal ci liggéey bi ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggale ko ci wommat ko doon leaderam wommat ko jëmee ko ci yàlla suñu borom kon bu fekkee da ngay def sa yitte yépp ci leeral xidma kon yaa ngi liggéey bu rëy boo xam ne Cheikh Mountakhaa ñu la ci sant bu baax a baax kon nag di la ñaanal tam nag yàlla yokk la gën laa yokk gën a ubbi sam xel gën laa dëgëral ba li nga yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga àggale ko am naa luy gàtt lay doon am na escalier bu ñu doon wax léegi itam xam naa am naa ci benn xalaat muy yoonu murit kañ la tàmbali te sëñ Moussa Diop andi ko ci téere bi waaye sëñ Xaadim si la am lu mu ci wax man damaa yaakaar loolu Sëriñ Tuubaa réglé na ko boppam ndax ni mu ko réglé boppam mooy ginnaaw ku ne xam na ne moom ba mu wootee njëkk a woote yoon bi rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dafa fekk si Yonent bi moo ko digal ne ko na ko def kon kooku kon àggoon na ci Yonent bi waaye nag moo waxal boppam ne nu mu ko waxee fasal xidmata ama ahsin min ba'di ma admaraha min ahsin kon dañuy gis ne Sëriñ Tuubaa dëgg la booba la yéene woon a liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag kon da koo nëbboon di masla di jaar fa mu war a jaar di jël ay wird di nangoo nekk ab xaadir ba mu koy feeñal nag ci wax na ko ci ay sasin wax ko ci jey sin kon xaj na booba la ko feeñal waaye ci ay sasin nag la tàmbali woon kon dafay mel ne kon Sëriñ Tuubaa man gis naa ne man teg leen ne boppam problème boobu léegi leen tam danaa bëgg ñu moytu ko moytu saa yuñ demee ba gis ba kenn am benn gis-gis boo xam ne dëgër na ci moom ba mu jàpp ne lii la rek mu bëgg a wayefal lenn ci téere mag ñi mel baa xarim bëgg a wane ne xaj dañ koo topp wala nangam wala irwaaw na dim ndax ñaar yooyu bu ñu fexee ba yàq leen duñ amati wéeruwaay
ndax dëgg la mbirum sëñ bi moo fi nekk mooy li jiitu waaye nag ñooñu moom ñooy jàngale sëriñ bi ñoo njëkk a jàngale sëriñ bi ci mbind ci réer bu ñu xam kon loolu tam man maa ngi dénkaane baax ñu di ko moytu waaye nag sëñ Moussa Diop moom ibdaan fikriyan ilmiyan falsafiyan ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ñaanal yàlla dolli ko jërë leen jëf saako ma la xeer ci saa